asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte di like vraiment c'est très important. xibaar yi da koy tàmbalee ak transfert bu Massamba Ndiaye le portier de Clermont Foot jàpp leen daan na doxal ca Seneps jaay ko Pau FC waaye Pau da ko jaay club boobee di Clermont lankandaa di ka ne di leen jokkat yenn ci ay koppar yi nga xam ne voilà ginnaaw gi bu njaay jour comme ni ngeen ko xamee kat club formateur am na ci wàll ci noonee kat ñu bañ voilà nag Seneps porte leen plainte ca FIFA jox leen dëgg kon ci noonee Pau kat teg nañ koy daan nee nañ ko kat doo recruter tànk kat tegoo ay koppar kat ci club formateur am boobee di Seneps. ñi nga xam ne ñoom lañ nominé lu ñuy woowee World Sport voilà Awards 2024 ci noonee kat am nañ ci ñaari footballeur muy Lionel Messi ak kii nga xam ne mooy Erling Haaland ek nañ ko wax kii nga xam ne mooy Pierre-Emerick Aubameyang mi ngi wane boppam nag ci saison bi nag ci fanweer ak ñeenti match yi mu doxal kat jot naa dugal fukk ak juróom-ñett mu amal juróom-ñett passe décisive kon ñu ngi fësal ne kat voilà moom impliqué na ci biu Marseille yi cette saison à 48%. meilleur joueur ci CAN bi moom meen mooy William Troost-Ekong jàppale nag dafa utile ci Finlande ndax dafa amee gaañu bu ndaw mooy tax dina amal opération ek ci noonee kat gaañu boobee mi ngi koy amal ca la nga xam ne mooy phase de groupe ya mooy que ba ñuy daane waa Côte d'Ivoire waaye taxul benn yoon ci gaañu boobee kat mu wéylee ba doon joueur bi gën a xarañ kon fi champion d'Afrique boobee ñu ngi fësal na kat moom dina ñëwaat ci joonte yi bu saison bi di waaj jeex clubam boobee di PAOK. John Obi Mikel ci jàngatam mu nekk nga xam ne mooy Petrovic actuellement kat voilà buñ mayul moom kat dana doone ka nga xam ne mooy Petr Cech lam daan wane ca Chelsea ndax vraiment des irrésistibles la wane seen joonte bu ñoon amal contre Liverpool ca Carabao Cup ba. kon portier serbe boobee nag Chelsea nag buñ defee jàngat ak seetnatal xam ne nag kat voilà il est meilleur que le portier espagnol bi nga xam ne mooy Sanchez waaye comme ni koy wax mooy que la balle est dans le camp de Pochettino. dañuy descendi ca Angleterre Everton bi nga xam ne dañ ko tegoon ay daan yu diis ñu dindi ci moom fukki poñ ci noonee kat ñu def benn appel ak kuréel boobee foofee ca Premier léegi jox na leen dëgg au lieu que 10 points léegi 6 points dong kat lañ leen wàññil. kon jóge nañ léegi ci 17e toogu bi actuellement ñu ngi ci 15e toogu bi kon club bu Gana Gueye boobee sori nañ la nga xam ne mooy zone de relégation bi à 5 points d'avance. Jurgen Klopp ginnaaw gi ba mu gàddoo la nga xam ne mooy Carabao Cup bi kat mu ne vraiment trophée boobee moo gën a spécial ci li nga xam ne moom la jotoo gàddu ci Liverpool dañ ko waxte de match bi am na joué nekk 106 joueurs cadre mu épuisé wala moom mu puisé ca la nga xam ne mooy centre de formation bu Liverpool ndaw yooyee kat. ñëw wane seen bopp ek moom meen mooy Oscar Bob le jeune norvégien benn ailier bu xarañ la ci li muy amal kon club benn mooy Man City am na wóolute ci moom convaincre ka nag ba mu xaatimal contrat buy dem ba juin 2029 buy soxandikoo ci kayitu xibaar yi. Man City bëggul yam foofee ndax mi ngi ci waxtaanee ak le Belge bi nga ne mooy Kevin De Bruyne depuis que ba mu ñëwee gaañu boobee mi ngi wane boppam du jox ñuy dugal ek sax mi ngi lakk caax ya pour rappel moom contrat mi ngi war a dem ba juin 2025 ci noonee kat voilà ñi ngi bëgg a seqal moom ay waxtaankat bu ko defee kat moo xaatimaat contrat. Manchester United nëbbuñu ko benn yoon voilà dañoo bëgg a tàqalikoo ak nga xam ne mooy Casemiro ma ngay fësal kat pour uutu ko ñi na si pexe ci doomu anglais benn mooy Ross Barkley bi nga xam ne daan na doxal ci Chelsea bu ñuy fàttaliku ci ay jamono wala boog Everton actuellement mi ngi ci club pour mi boobee li Luton Town kon ñoom ñi ngi def ay jéegokat pour mën ko dalal ek Manchester United ñoom xam nañ ne kenn mooy Mason Greenwood mi ngi wane boppam bu baax a baax ci noonee club yu mag kat voilà ñi ngi def ay jéego pour mën ko dalal ek club bi muy doxal sax di Xetafe ñoom kat ñoo gën a yittewoo sax voilà mu desandi fa ci noonee kat Manchester United ñi ngi taaxirlu déglu la nga xam ne mooy offre yu bawoo ci club yi pour ñu mën a jaay seen ndaw anglais boobee. bëgguñu yem foofee ndaw brésilien bi ba nga koy jënd amoon nañ yaakaar lool ci moom ba muy jóge ca Ajax waaye kat li muy wane nii muccul ay yëpp kooke mooy Anthony kon kat ci mercato buñ jublu mooy que cet été buñ soxandikoo ci Chris Wheeler kat voilà buñ maywul mën nañ ko jaay. Manchester United Arsenal wala boog Barça wane nañ seen bëgg-bëgg ci ki nga xam ne mooy Amadou Onana. Everton nag bëgg na ko jaay ndax kat seen situation financière demeewul noonu kon bëgg nañ dugal seeni gafa ay koppar yu takku ci noonee kat voilà moom ñu koy xayma ci 51 millions de livres sterling ek ñi ngi fësal Bayern kat
ñu ngi ci yoon amal dégg wala boog ñu ngi ci yoon amal waxtaan ak agent bu Mathys Sall jeune français bi nga xam ne amatul temps de jeu bu muccul ayib waaye ginnaaw gi demu ka nga xam ne mooy tuxal ci fin saison bi mën na fa desandi ndax kat coach bu fay ñëw dinañ am yaakaar kat dina ko may temps de jeu ci noonee kat voilà agent ak direction bavaroise kat ñu ngi ci yoon bu baax a baax bu ko defee kat mu mën a xaatimaat contrat Marca mooy fësal xibaar bi ne kat kii nga xam ne mooy Alphonso Davies bi nga xam ne mooy joueur bu Bayern boobee mi ngi ci yoon bu leer pour utali ci Real de Madrid ak nag voilà buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi mën na doon ci atum 2024 bi wala boog atum 2025 li leer ba leer moo ñi jege kat doomu canadien boobee kat ñi ngi déggoo bu baax a baax ak dirigeant merengue yi ndax moom kat xam ngeen ne contrat mi ngi ci yoon du jeex kon Bayern bu ko jaayul kat voilà mën na dem gratuitement ndax contrat atum 2025 lay jeex ci noonee kat ñi ngi fësal moom miin mooy Alphonso Davies pour mu descendi ca Bayern mi ngi sàkk ci ñoom yokkal ka la nga xam ne mooy salaire am lu jege 20 millions d'euros par saison. et que loolee bu mënul antu nag mën na bawoo ci club bavarois boobee et que nag dirigeant bavarois yooyee kat banku ñu seen ay loxo ñoom ñi ngi préparé la nga xam ne mooy départ buy soxandikoo ci Sport Bild ki nga xam mooy Théo Hernandez ma ngay doxal foofee ca Milan AC aussi ñi ngi def ay jéego pour mu ñëw utali ca Allemagne remplacer ka nga xam ne mooy Alphonso. club bu Benzema benn mooy la Etihad ñoom kat voilà ñi ngi defee jéego pour mën a dalal benn portier bu xarañ une star ci noonu cible nañ bu baax la portier allemand benn moom mooy Marc-André ter Stegen naam xatim na contrat buy dem ba 2028 waaye club saoudien boobee noppi nañ teg ay koppar yu takku fay ko Barça kan mu baw fa Barça nag buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi dàq ñu benn ñoon jaay ko ndax xam ngeen seen situation financière demeewul noonu contrat buy dem ba 2028 xam ngeen ne buñ koy jël dinañ teg koppar yu takku lool kon ñu ngi fësal portier ba 31 ans boobee kat naam actuellement mi ngi conseil ak club catalan boobee kat waaye buñ moyul kat mën na utile ci championnat saoudien bi ki nga xam ne mooy Lamine Yamal xam ngeen ne football am na ci moom yaakaar rawatina waa Barça moom nag liñ fësal mooy ka nga xam ne mooy agent kat amal nañ déggoo ak direction barcelonaise boobee mu dara xaatim contrat buy dem ba 2030 et que clause libératoire am képp ku ko bëgg tànk contrat am jeexul di nga teg ci table bi lu jege 1 milliard d'euros. kon Mundo Deportivo mi ngi fësal kat contrat boobee dina mën a valable ci atum 2025. Barça dafa jël ndogal kat ne dafay retirer statut de footballeur légendaire kii nga xam ne moom mooy Dani Alves ginnaaw gi kat bañ ko tegee ay daan mu dara tëdd kaso jàppale nag loolee nag la Barça doon taaxiru la nga xam ne mooy sentence bi kon ginnaaw gi kat atte boobee ba mu jibee ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi kat ka nga xam ne mooy brésilien boobee bi nga xam ne jot na jongante lu mat voilà lu mat 408 match ci 8 ans yi nga xam ne sol na ko mooy Blaugrana boobee kon kat dañuy mujj dindi statut boobee bi nga xam ne kat depuis que bañ fondé Barça voilà nag 102 footballeur kat moom lañ tabb ne kat ay légende dëgg lañ brésilien boobee bokkoon na ci waaye ginnaaw gi bañ ko tuumalee mooy kat dafa yàkkataan benn ndaw su jigéen voilà dañuy mujj dindi la nga xam ne mooy titre légendaire boobee. ñu addu ci Kylian Mbappé buñ soxandikoo ci The Parisien kat moom dana utali foofee ci 100 LG amal benn diine ki ngeen mooy Emmanuel Macron président république bu France et que ndax dafay dalal émir bu Qatar bir mooy Cheikh Tamim Ben Ahmad Al Thani kon buñ soxandikoo ci Le Parisien kat footballeur boobee dugguleen nag ñu koy éviter ndax on se rappelle bi atum 2018 ba ñu dalalee ka nga xam ne moom mooy George Weah aussi moom ma nga fa woon ay légendes yu ci mën a Didier Drogba waaye jàpp leen Kylian Mbappé kat dana fa utali nag ñu waxtaanee ci li nga xam ne mooy wàllum politique ak wàllum diplomatie ci diggante France ak waa Qatar est-ce que loolee dong la ñuy waxtaan waaye li ci leer ba leer loolee lañ fësal nag ek nag kenn mooy nasal ay xale yi fi moom dana ko teewee ek jàpp ne ak yenn ci coéquipier yu Kylian Mbappé kat dinañ dem ci diine boobee ñu ndar ko amal ci talaata bi foofee ci 100 LG. Iliman Ndiaye ginnaaw gi biom boobee voilà nag mu remercier ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale depuis ndorteelu ba muy doxal foofee ci marché ndax dugal na bee mu njëkk ca Vélodrome mu kontaan loolu fësal ko ca la nga xam ne mooy ay réseau di Instagram kii nga xam ne mooy le grade bi nga xam ne voilà def na travail mucc ayib voilà nag comme ni koy mooy que travail de restructuration mu fësal potentiel bi Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye am na ko mu ne nag ba mu fay ñëw dafa waxal cadre yi ñu wax ak ndaw yooyee kat voilà xam nañ ne ay ñu xarañ ay faw ñu motiver leen ndax kat gis na leen ca la nga xam ne mooy voilà en Afrique gis na leen ñu doxal
et que Vélodrome voilà nag booy wax ak ndaw yooyee faw nga gën leen ñaax ndax am ngeen pression bi fa am vraiment nag boo amul mental dëgg voilà doo ko mën dëkku waaye nag ñoom voilà actuellement nag lépp mi ngi jaar yoon kon kat que ça continue bu xondikoo ci ki nga xam ne mooy Jean-Louis Gasset. club yu bëri nag bëgg nañ lool kenn mooy Mikayil Ngor Faye bu xondikoo ci Mundo Deportivo lu ci mel ne Arsenal Dortmund Nice RC Lens boobee la ñuy dese ni ndax ñoom mercato bi weesoon tayoon nañ 9 millions d'euros waa Barça gàntal leen waaye club yooyu nag ñoom ñi ngi defay jéego pour mën a dala ka nga xam ne moom mooy Mikayil Ngor Faye bi nga xam ne kat actuellement mi ngi wane boppam ndax jot naa lakk caaxi ñaari yoon. et que nag fédération nationale de football saoudien bi nag ubbi nañ benn enquête ka nga xam ne mooy Ronaldo ginnaaw gi sa sub bi nga xam def na ko. bañ doon way turu Messi mu dugal kat def célébration boobee di ñaawal su peut-être al sabab yu Habib Diallo kon kat buñ soxandikoo ci sa góol kat dinañ ubbi benn enquête xool ba xam célébration boobee lan la ci jublu. club bi ngeen war nañ ko bàyyi xel mooy club bu Kalidou Koulibaly bi nga xam ne ñu ngi jege benn record bi nga xam ne kenn mosu ko amal ginnaaw ba ñu daan Al Ettifaq 2-0. kon ñi ngi fësal voilà 24 matchs consécutifs mënuñu ci am benn nërmeelu ek sax ay ndam dong la ñuy tegle ek jàpp leen ñi ngi fësal ne kat club bi nga xam ne yor na record bu ni mel mooy le club gallois benn mooy New Saint bi nga xam ne ci saison 2016 kon ñi ngi fësal amoon nañ 27 victoires consécutives et que actuellement club saoudien boobee di club bu Kalidou Koulibaly am nañ 24 bi kon buñ continuer ce rythme ñu teg ci ñeenti ndamkat voilà kon ñoom kat ci monde ñooy club bi nga xam ne dinañ tegle 28 match yi nga xam ne voilà dañuy am ay ndam yu tegloo kon gaañeemale foofu xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.